yonent bi sallallahu alaihi wasallam ñi ngi nuyu wa ngé kodu pan gep di jital ci nuyo bi chef de village vraiment ak di ko tek ci loxom mu nuyu ñu notable yi ci ngé kodu pan yépp xana dafa fekk ni kay xana dañuy motuli rek waye li fi warona wax lepp ñi fi jaar wax nañu ko vraiment amatul dara luñ ci wara mëna tek mais dafa fekk ni ci fi monsieur le maire danelé fofu lay waxé parce que aussi monsieur le maire daf ñuy yabal ba paré dañu fé dafa nek ak ñun bayyi ñu fi di ñu yabal ca lolu lepp bima koy sakku dafa ñëwoon talal leen loxo ngeen jappalé ko ba tax mu falu doon maire mu leen di xamal ni ko lu té gogu ngeen amon ci mom yaakar joju ngeen amon ci mom neena lolu duko tiaxane duko tiaxane mu commune ndand bi yaakar jiñu am ci mom ko lu té giñu am ci mom neena duko tiaxane mom di ngeen wara xamni aussi mom ci bopam dafa yamale dafa djup day defar cayit dafa xam limuy def liñu koy waxe bu fekente ni ab xam xam la daf ko am ken epplé wu koko mus dafa jangé fi mu ñu jangé ci école primaire bi ñepp jangé ci lycée yi jangé université dem école des eaux et forêts don fa ingénieur des eaux et forêts agent technique des eaux et forêts jogé fa ñu un projet jël ko diko liggéelo leppam lu muy liggéey ci développement la nga xamni ngeen bëgg ngeen xamni ab projet bo xamni bi c'est international du jël nit diko fay diko téyé wër ci nit koka xamul dara projet du def lolu projet du liggéelo nit ku xamul dara téyé ko ñaar fukki at ak ñatt diko liggéelo di ca xamul dara non lolu wessu nañ ko xam xamam du ko wané am jangam du ko wané ab dayom du ko wané lolu yit mo tax sax mu falu ni mi ngi wax nak ndé kodu pan gi jappalé gi ngén ko jappalé ndand nak dañ fé nékkon dëkk fi buñu famu xamul lépit ay doomi mag lañu suñuy baye fa nékkon xam la fa nékkon lépp ba ci ñom ba ci ñun ñi ñu xamone la fi nekkon xam li fi tay di yaakaara xam la fi ñew ëlëk ndand nak kenn duko tiaxane adama fall ne mi ngi leen di xam bon bëggu ci lekul yefu ndand ñi mu andalit lekku ñu yefu ndand taluñu lolu ñun defar rek mo ñu taxa jog parce que dañoo xamone ni ñu jël ndand duñu ko tiaxane duñ ko yaq way fofu la adina bi tollu dañuy defar dañuy dem ndand yag na fi ndand mom mak ci senegal bu ngeen beugé deug deug ndand mak ci senegal ndand était la capitale administrative di kayor ndand gi moy kayor ndand nak buma ko waxé ndand ak deuk yi ko wër la moy capitale kayor comment se fait-il que ni à part rifisque dakarou ak saint louis ak goré yoyu deuk rek ñoo fi nekkon deuk yu ñu mëna wax ca ginnaw deuk yoyu ndand mo ci tagu ndand bok ci deuk yi ñeuk am école française ci sénégal ndand fan la nekkon ni ko yoron ci lan lañu doon def ñun dañu ñew jël lool lepp mu metti ñu ba taxon ñuy laaj ndand ca biñ ko ko joxé aussi def na ci kemta layel katam ba yëkëti na ndand fepp ful way nekk ci adina dafa soxla ndand fi nekk ni way ci kaw loolu aussi dara taxu ko ko mëna réussir nak ludul senu jappalé yeen ñi dara taxu ko ko réussir senu jappalé confiance bi ngeen am ci mom ko lu teef gi ngeen am ci mom yaakar gi ngeen am ci mom mais yalla bu ko yalla tass ma di len xamal ni waxuma ko parce que dama and ak mom waxuma ko parce que dama ko xam waxuma ko parce que day sama xarit mais dama ko wax parce que adama fall moy nit ki ndand soxla tim nek ni ñepp ko soxla da ngeen am ku ñepp soxla ñu teyé ko ñun waxuma la ndand mel département kébé maire bu ko ndand jappalé dañu dem conquérir le département de kébé maire
parce que mo fi taxaw pour ag fofu du kenen mais buñu ko yak lenen li ñew nak bari na mais dama bëgg ñu ubbi bëd yi ubbi xel yi cey xam li ñew bari na fuñu nekkon man nit di yor samam xel di xalat ñenti wër ñetti wër nit joggé ci all ba ñew ni ma jox ma mais duma la jox non yanul mana lutax ma lay jox fo nekkon lo doon def bamay ñew nit ñi di liggéey di bëgg tek askan wi ci yoon jëlé fi njubadi tek fi njub yow nga ñew ci ñenti wër ñatt ni jox leen ma dëkk bi mais ñu jox la ko mais yow lan nga jappé nit ñoñu mais quand même man dé duma ko def té duma ko sétan aussi ba bama koy ñaka baña man duma sétan lolu kumu mëna doon nak ndand ñun waxuñu président Macky Sall waxuñu président Ablaye Wade waxuñu président Abdou Diouf mais Adama Fall lañu wax Adama Fall lañu wax ha waxuma ay président waxuñu ku dëkk Kébemer waxuñu ku dëkk Lugo lolu nak pour ñu réussir ko ñun ñi ñëpp ño ci japp buñ ko jappé commune ndand bi ci dina leen wax leen dafa am forum civil da fay dox di wër forum civil moy saytu nan la collectivité locale di liggéey bon biñu ñëwé la zone nord moy Thiembel ba Lugo Ndar Kébemer Wërësogi jëm nalé lolu lañu tuddé zone nord gis nga ci liggéey bu rafet liggéey bu jaar yoon liggéey bu djub lima leen di wax ni dafa am dé kenn duko wéddi ci ku dem place de l'indépendance da nga fa fekk forum civil di nga fa gis ndand dafa am labrador ñun ñoy ñettelu commune bi drak liggéey gëna djubbu liggéey ci commune zone nord bobu kon tiaxanuñu dañuy liggéey bon xamna lima bëgg wax bari na mais dañuy gattal fi rek xawa leral pour que ñu xam fuñuy taxaw ndand ñoko bok ngié code pan gi ñoko bok donc duñu ko tiaxané duñu ko tiaxané kon encore une fois ma ngi sante ñep di gërëm ñep assalamu alaykum wa rahmatullah.